ngay dem ci étape beneen étape par ñeenti weer la su ko defee beneen ñëw mu daal di doon toqam te lu mën yi ba mu yàgg mu daal di den deret ba mu yàgg mu doon aw suuf ba mu yàgg suuf woo nag daal di def ca jëm joo xam ne ba nga xamee ni bind bi dem na ba pare nag yàlla daal di def ca ruuxu gi nga xam ne mu ne doomu aadama ak malaaka luñ jotee lan ma wax laaj nañu yàlla yas'aluunaka ka ani ruux mu ne ruux min rabbi ci ndigalal yàlla la jógee ba yàlla defaree mu ne Isa ndey la am waaye amut baay ba yàlla defaree aadama ba mu pare mu daal di jël Hawa defar ko ci wetam mu nekk jabaram ba nga xamee ne jóg na ba ruuxu gi del ci ruuxu yonent yàlla Muhammad ñëw dundal ko ba mu ko gisee ba tisooli mu daal di jóg buur ci kawam malaaka yi xaacu ne yow yàlla naka ne daanoo ci kaw kii nga xam ne amoon ndigal mu ne luy ndigal bokk mu ne mooy sëy bi luy sëy bi waaye mu ne sëy booba ñu ngi ko takkee ci julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fekkee aadama ak Hawa mi nga xam ne ñooy cosaani mboolem doomu aadama yi mooy seen sëy ba ñu ngi ko takkee ci julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kay moom moo leen mag moom mag malaaka yi itam kay mu ne luy différence yi malaaka yi ak nit ak mindaakoon ci jëm lañ koy defee do aadama nag ruuxu gi nga xam ne moom moo koy malaaka yi ñoom ay ruuxu lañ ko defee waaye ruuxu gi nga xam ne moo andi malaaka yi ak jinne yi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne yàlla bind na ko ci kaw suuf daal wala ci kaw asamaan sax waaye ñu ngi ko defee ci xaqiqatu Muhammad booba nga xam ne fay la suuf yi tur bu ne ute nañ ko pour àgg ca lu xam ne àddina bii defaral boppam am na lu ko defaroon te loola loolu mosu fee jóg te du fi jógee su fi lépp rek moom fi def moo tax ñu tuddee ko tur yooyu ba waaye ñi nga xam ne dañoo xam ne yàlla dañ koy tuddee xaqiqatu muhammadiyya nga xam ne lépp lu yàlla dafa rek ci la ko jëlee dal mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yàlla nar na ko bind nag moom ko defaree leer googa nga xam ne mais laa nga ko jëlee ci jëmmum daal mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñ rek kii bu njëkk ba tëbb bu njëkk bi nga xam ne yàlla def na ko kenn mënu koo gis day waaye biñ bëggee ñu xam ko nag mu daal di jël ci boppam def ko muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom daal moom yonent bi mooy kuutalal yàlla mooy lépp loo xam ne ma nga fa rek yàlla koy def ruuxu gi nga xam ne moom mooy dem nag lu yàlla bind rek su ko defaree ba pare daf cay dañ ruuxu googu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murata ibnu Kaab ibnu Luy benn moom bu say mu ne tagg na yonent bi bindal na ko juróomi téeméeri ndey ak juróomi téeméeri baay waaye benn sëy amu ci bokkane sëy bu daganu rek de wala képp yàlla daf koy tànn ca àddina ba mu daree ca ba léegi ñu tànn rek lañ def moo tax mu ne man maay kuñ tànn jëlee ma ci kuñ tànn jëlee ma ñu ci tànn ñu ngi ko tànnee ci doomu adama ñu ngi ko tànnee ci adama ñu def ko ci xeetu arab yi tam ñu def ci bani Hashim ñu daal di tànn ca moom itam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maay sangi doomu aadama waaye loolu suma tiitar mooy li nga xam ne jaamu yàlla laa rek day mu ne jaamu yàlla gi moom mooy tiitaram bàyyi mu ne ma firi ko nag mooy ne waxtu wu nekkee ci mboolem doomu aadama yi booba mooy seen sang rek day moom mooy sayyidul anbiyaay mooy sayyidul mursaliin itam kay ak nit ñi waaye nag su fekkee ne nekk na cee teew na cee jëm ci kanam yàlla su boobaa moom jaam rek lay tax mu ne moo tax ana sayyidu bani aadama wala faxara man maay sang mboolem doomu aadama waaye loolu suma tiitar mooy jaam gi nga xam ne mooy moo gën a koy ca pays yàlla ba rek day Muhammad ibn Abdullah ba nga xamee ne moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànn na ko ci mbooleem xeet yi tànn ko ci mbooleem làkk yi kon tànnal ko ca dëkk mu dëkk juddoo Makka foofa la mu tànnal ko alquran mu daal di ñëw mu ne guddi gi jeex na waaye dañuy gaawantu ci rek ba àgg ci jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy ki nga xam ne mu nga judd ca amal fii ca atam ñaay ba nga xam ne Abraha al-Yamani benn gouverneur bu nekkoon ca Yaman la ñoom ñoo ilifoon Makka ba nga xamee ne am na xeex boo xam ne dañ ko woon xeex ba gañe ñu tànn kàngami Makka yi ñu daal di dem biñu demee di ko ndokkeel mooy bañ ñëwee toog ba mu gisee
moom say fii Iyatu ibnu Yazan mu gis Abdul Mutalib mi nga xam ne mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko gisee daal di ne ko soxla naa la ñu aw wéetaay bañ lekkee ba pare mu ne ko yow mu ne ko gis naa ci yow sa loxo ndeyjoor ndambal ci feeñuwaayu Yonent mu ne ko gis naa itam ci loxo càmmooy bi ak nguur day mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex waaye bëgg naa mu gën maa leeral mu ne ko yow Yonent bi nga xam ne jàng nañ ko ci téere yu njëkk ba alquran di ko nett yi ne yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum xam nañ ko ni nga xamee ni di doon xamee ay doom ju góor rek day mu ne waaye mu ne ko gëñ naa ci téere yu njëkk yi njàngee ne góor Yonent bi des ci Yonent yi te Makka lay juddee mu ne su juddoo sa yow mii yaay doon maamam rek day waaye nag il faut que ndax ma am nga jabar mu ne ko aw ma benn jabar mu ne ko soo demee na nga takk ci Bani Zuhrata mu ne mooy xeetu Bani Zuhrata mu ne mu bëgg loolu ne ko naka sama leeral mu ne ko soo demee nga takk ci Bani Zuhrata ndax Yonent boobu nga xamee Makka lay juree ci jëmiñ lay juddoo te mooy Yonent bu mujj te mooy sang Yonent yëpp day mu ne ko ci sa waaye ci Bani Maxzum rek nga ko mën a amee nga ko mën a tekkee ba mu demee mu takk xaalatu ak ak kii xaalatu ak Fatimatu ndey Xadijatu mu ne moom xaalatu moom ak Aminatu bintu Wahb mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ba Abu Taalib ñëwee ca Makka mu daal di jël takk jabar ba mag xaalatu mi nga xam ne kii magay Aminatu la mu daal di takk ko ba mu ko takkee nag fekk Abdoulaye itam weer wi ni ñuy wax ne leer gi ci moom nga xam ne moom la bàyyi di wax ne nuuru awwalul wujuudan wa aslul usuul wal anjaal leer googa nga xam ne mooy feeñu waaye ak ñaareel bu yéen bu yàlla ba mu fi nekkee moom kenn amul kenn ku ko mën a seede amul kenn ku ko mën a gis mu dem mu def tëjal li beneen yoon nag boo xam ne dafay def photocopie muy yonent yàlla Muhammad tey kooku nag moom ci lañ koy xamee moo tax ba nga xamee ne leer googu ku mu nekk ci yow rek dafay doon ak leer goo xam ne dafay feeñ ci yow Abraham ba nga xamee ne ñoom dem nañ mu wax leen ne mu nekk yonent bi si yonent yi mu ne ko ci yow sa ngir si lay jógee waaye nag il faut nga takk ci Bani Zuhrata day comme de mu takk xaalatu bi nga xam ne moom am na ñoo bokk ndey ak baay fekk Abdoulaye itam leer googoo ngi feeñ ndax ci maamam dañ ko doonoo ci ay maamaatam waaye su génnee rek moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo bis ba muy juddu fekk nag Abraha fekk nag Abdul Mutalib ba nga xamee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw jege na fekk nag Zamzam ak Kaaba gi réer na ca juróomi téeméeri at yoo xam ne ca tangi Jurhum yi ñooy ñi nga xam ne maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñu nga cosaanoon ca Yaman ba seen barage ba tojee ñu tasaaroo ñee dem Yaman ñee dem Misra ñee dem Sham ñi dem dëkk bu nekk am ñu fa dem waaye bi nga xam ne mooy maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag Qusay ibnu Kilaab fekk yaayam a nga ko boot ba bënd moom nga xam ne dafa tasaaroo nit ñi ku nekk bu ne am fuñ daw dem ñëwee nag moom mu ànd ak yaayam daal di boot ko dawee Yaman ba ñëw Makka rek ba mu ñëwee ba foofu la dee bàyyi fa doomam jooja mu jàng làkku arab moom itam ci lañ jàngee làkku arab mu daal di yaroo fa ba mu màgg daal di takk ci ñoom jabar nekkate am na lu yàlla di ko yàlla di waajal ndax Kaaba gi nga xam ne réeroon na te ñu bëgg koo feeñal ndax borom aj ñoo na borom diine islam ñoo na moo xëy mooy sangi-sang yi mooy diine xëy moo folli mboolem diine yi rek day xam naa ñëw ñu daal di ñoom ñu nekk foofu ba benn bis buur bi man naan sàngara ba maa ngi rek ne kuy ñëw ma jaay ko Kaaba gi ci mbuusam sàngara moom mu ne ko Qusay ibn Kilaab ne ko man mu ne ko waaye da nga ma signé nag yaaram nag suñ xasee signé dara dootuñ ci dellu gannaaw day ba nga xamee ne loolu wéy na ñu daal di buur ba mu xuuree rek bëgg a dellu ci gannaaw ñëpp seedeel ko ne ko yaa signé lii de mu daal di nangul ko nag kooka nag mooy Qusay ibn Kilaab Qusay ñu ngi ko jëlee ca turu Qusay mu jógee ca sori sa fam dëkkoon cee mën a daal di ñëw ba nga xamee ne ñëw na moom Qusay ibn Kilaab moom itam mu am ñeenti doom mooy Abdu Shams ak Abdu Daar ak Abdu Manaaf ak Nawfal
ñooy doomi sey bàyyi mu ne bàyyi ju baax na su amee ay njaboot ka ca nga xëy moom moo ci gën a néew doole moom la ñuy dimbale day waaye biñ gisee ne Abdou Dar moom moo gën a eeyoo ndimbal mu daal di jox ko ñoom ñeenti doom ñi mu dëkkal leen jox leen ñuy serviteur Kaaba gi ñii mu jox leen dëkk yi ñoo koy séddale ñii itam mu jox leen ay cër ba nga xam ne ñoom ñëpp am nañ Qusay ibn Kilaab nag doomam jooju nga xam ne mooy Abdu Manaaf kooku mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne mu comme ni ñuy wax Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Mutalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaaf ibnu Qusay Abdul Manaaf mooma nag ba nga xamee ne moom dénk nañ ko caabi Kaaba gi ne ko képp koo xam ne da ngaa bëgg ñëw ci Kaaba rek ci sa bunt rek lay jaar moo tax ba nga xamee ne Yonent bi def na fathu Makka ba ñu ubbee Makka ba nga xamee ne ñëw nañ Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu nekk xare boobu rek mooy sangi xare yi fekk tax nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay tàggoo daal di dem moo tax keroog ma nga war ca gërëmam gën a xam ne moo tudd Xaswa mu dem ca ba wër Kaaba ga moom ne ba ca bay Kaaba ga ba ca taxaw ca saxara ba daal di taxaw mbooloo mi yëpp taxaw mu ne fukki junne ak ñaar yoo xam ne ñëw nañ ci ay ci rek suñ ne labbayka allahumma labbayka mu ne at mu den ñu def asamaan suuf dañoo jokkoo day ba mu ñëwee ba ca Kaaba ga fekk na Kaaba gi ñu ngi ca def ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk ak ñett rek day moom daal di ñëw ba mu ñëwee taxaw bëgg nuyu fekk Usmaan ibnu Talaata moom mi nga xam ne moo amoon caabi Kaaba gi mu sët la ca sëti Qusay ibnu Kilaab rek day mu daal di egg ca kaw taabal ci kaw Kaaba ga bañ na di joxe caabi yi Seydina Ali daal di ñëw wañaar waxam nangu caabi yi ñëw ubbi Yonent bi fekk na fi ñetti téeméeri estati ak juróom benn fukk ak ñett ñoom ñëpp ñu nga portale Yonent Yàlla Ibrahima mu sëgg deen jaamu bàyyi mu ne ñooñ toskare ñooñu Yonent Yàlla Ibrahima kay moom ba mu dooyee xale sax xàmmeegul sax ci la commencé di gëstu lu mu gis ne hada rabbi ba mu gisee jant bi ba mu gisee weer wi ne hada rabbi vraiment xaala na ba mu guddi gi jotee mu daal di jël ne hada rabbi hada akbaru ba bët setee ba nga xam ne jant bi ñëw na mu ne bii nag moo gën a rëy bii mooy suma yàlla ba nga xamee ne jant bi sona mu ne yow yàlla soo ma dindi suma gëlëmaay gi danaa réer day lu mu gis rek di ko jéem kii moo tax alquran am koy nettali bàyyam mi nga xam ne mooy Azara dañoo amoon ay yàlla dañoo amoon ay estati di ko jaamu ba nga xamee ne ñoom am na bis boo xam ne ci la ñuy def seen feet yi ñu dajale leen ñoom ñëpp ci benn néeg daal di solal leen dañ leen dajale ñoom ñëpp ci benn néeg dañ demee ñu daal di nekk ci néeg booba ñoom nag ñu dem ca àll ba di def seen foofu pour suñ nekkee ñam yi ñu nekk ba pare ñu teg ko ci kanam yàlla yi ndax yàlla ci barke ba la ñëw ba ñëw ca seen yàlla yi ñëpp ñu fekk yëpp ñu gor seen bopp yi mu daanu nag ba nga xamee ne des na yàlla ju mag ji mu yëkk ko semiñ wa ñu ne man faala hada bi alihatina benn waaye ne mu ne kan ma def suñu yàlla yi nii benn waaye ak gis naa benn waxambaane boo xam ne day moom waxtu nekk mi ngi gëstu rek di wax ne lu tax ñuy jaamu ay loo xam ne mënuñu fee jëriñu ñu ne andi leen ko bañ indee yonent yàlla Ibrahima ñu ne aqtuluhu harriqu na ngeen ko rey teew ko mu ne leen ñu ne ko lu tax nga def suñu yàlla ji nii mu ne leen laaj leen yàlla ju mag ji moom ma ngay junj yàlla dëgg-dëggal ji mu ne leen seen ku mag kii moo ko def ñu ne ko tey xam nga ne suñ ku mag kii mënta wax mënta def mu ne leen uffil lakum wa limaa ta'buduuna min duunillah ndem mu ngeen mu ne toroxtaan ñeen neen ndem da ngeen di jaamu yoo xam ne mënta défendre boppam sax ñu ne kon nag suñu yàlla ji nga xam ne daf koy suufeel nañ ki nga xam ne daf koy suufeel nañ ko def rek ñu ne nuñ koy def ñu ne nañ ko lakk ñu la ñël junney sañ fas leen junney say mat ñoom ñëpp ñu ku nekk indil say ñu daal def ko ci yëpp bañ koy sànni ci safara sa sax dafa tàng ba nga xam ne mënuñ dem ba àgg ci safara sa dañoo defar machine boo xam ne mboq la daal sànni ko ca mu dem ca yonent yàlla Ibrahima kooku mooy yaa ngi yonent yàlla Ibrahima ba yoon bañ ko sànnee mu ne addinaam yëpp ñu fan ñu ko ci neex mooy fan ñu nekkoon ci safara sa ndax safara yàllaa ko def jikkooy lakk rek waaye su soobee yàlla mu dina jikko jooju rek dootu am jëmmi jikkooy safara mu ne bañ ko ci sànnee matt ma nga xam ne moom lañ doon taxal ñu ngi yàlla jox ko ndigal mu daal di sax def ay meññeet lépp lu mu bëgg ci meññeet rek garab yi daal di meññ ko rek day mu ne ñu rafleel ko
yàlla yónni Jibril ak ay malaakam ñu ñëw sotoo ko mbubb dañ ko faraf léeg-léeg mu sotoo ko ay mbubb ba pare toog di ko wéttal mu nekk foofu mu ne dund àddina bi yëpp dañ ci dund te moom dund na téeméeri at ak ñaar fukk mu ne lim ci dund dund dara gënu ci neex lam ko dëkkoon ci safara soo rek mu ne safara soosa nag la ko fay mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ doon wax léegi ne jismu jëmm yaram moo koy dundal moom lañ koy defaree waaye yaram itam li nga xam ne moom lañ koy def ruuxoo koy dundal ruuxo yi malaaka yi indi waaye ruuxo yi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam safara soosa nga xam ne ci lañ lakkoon yonent yàlla Ibrahima mu ne safara soosa mu soppeeku néeg bu sedd waaye su fekkoon ne maa yaa naaru kuuni bardan yàlla dafa wax sedd rek kon sedd bi dina ko toroxal waaye nag def na sedd boo xam ne ànd ak jàmm qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima waaye ba nga xamee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñi njëkk ci awaay dugg ci lislaam bañ leen di mbugal ñoom itam dañ leen doon lakk Ammaar ibn Yaasir dañoo wekk tànk yi ci kaw taal safara ci kaw ma nga xamee garesam gi mu doon fay safara si day ba yàlla daal di yonent yàlla ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima ala Ammaar kama salamta ala Ibrahima mu ne yow yàlla defal sedd bu xam ne ànd ak loraanga ci Ammaar mi na mu ko defee woon ci yonent yàlla Ibrahima ca safara sa nga xam ne Namruud ibnu Kanaan moo ko defoon ba loolu amee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag yàlla yónni ay yonent ba yàlla defaree aadama may ko xawaa ba mu ko mayee xawaa am na ñaar fukki biir yoo xam ne góor ak jigéen lañ daan doon jur na ñaar fukki biir ak benn bu mujj bi nag mu caat mi te am teg leen bàyyi mu ne yàlla bëggut dara di dëgg na leeral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu demee ba xawaa di caatlu ci la caatlu Siise nga xam ne moom moo doonu aadama moom moo fa nekkoon ne day ba nga xamee ne moom yonent boobu yonent yàlla aadama am na ay doom boobu nag li taxawaaye askan dañuy jël jigéen yi ci biir bii def ko ci may ko góor ga nekk ca biir ba leer day waaye su taxutoo nag Xaabil ak Xaabil nga xam ne ñoo njëkk a rey nit ñoo njëkk a rey bakkan ci kaw àddina ba mu ko reyee xamul nu mu koy def mu daal dem ci àll ba jaaxle lool mu gis benn baaxaañ mu daal di rey moromam ba mu demee daal di cog ba gas pax ma daal di def ko jeex mu ne kon nii la mu daal di suul ko kooka nag ni ko woon doomi xawaa yi nga xam ne aadama mooy seen baay booba tey dañuy jël jigéen yi ci biir bi may ko taxtoona góor googu nga xam ne moom mooy Haabil fañ rey ko ca rey ma ca jamonoy aadama ñu kon kenn doomi yonent yàlla Muhammad caatam mi nga xam ne moom mooy caatam mi nga xam ne mooy Siisa ni ko doon du am jabar waaye kooka dee moo tax ñu tuwal ba nga xam ne moom mën na caa amee jëkkër day ba nga xam ne nag ba moom Xaabil mu ne yonent yàlla Adama su daan dox rek gis malaaka yi ak minaakoon yëpp sàppe ci gannaawam topp ko rek day mu ne yow yàlla minaakoon yi nga xam ne fu ma toog ñu ma topp lu tax ñu topp ma mu ne ko leer gi nga xam ne moo tax ma bind lépp lu ma bind mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag ñoo nga xam ne ci ñoom la jëm ay nitam ñoo loolu jotagul moo tax sa ndigg li laa ko denc rek day mu ne ko waaye nañ ko def ci suma kanam ndax ma itam ma jàkkaarloo moom malaaka yi nag di dox ñu koy topp di ko sàbbaalal waaye ba mu demee ba caatal moom nga xaye moom mooy Siisa mu gis nag malaaka yi toppatuñ ko fekk na Abdoulaye mi nga xam ne mooy bàyyi Aminatu moom dafa ba mu mayee Aminatu doom jooju nga xam ne ma Xamsa ba mu ñëwee Abdul Mutalib ba mu ñëwee daal di góor ak jigéen bi nga xam ne ñaari doom yi Aminatu yi ñaari doom yi Xaaratu ak Aminatu nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay mu takk kenn ki la ko waa ji waxoon Sayfiyatu ibnu Yazan waxoon na ko ne gis naa ci sa loxo ndeyjoor néega buur gis naa ci sa loxo càmmooñ ab keroog yonent day mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex waaye bëgg naa mu gën maa leeral mu ne ko yonent bi nga xam ne moom moo des ci yonent bi te àddina yëpp moom la ñuy xaar moom mooy sangi rek day màkk lay dana jógee yonent yi ëpp ci bani Israël ñu ci lañ bokk rek day waaye nag bi nga xamee ne waa ay yahud yi gis nañ ne xëy sang yi mooy mu ngi génn te bokk ci ñoom ñu ne kon nañ fexe goraante ki nga xam ne
moo ko nar a jur ndax ñu bokk ca bokk du ay nijaayam su fekkee amuñ loolu nag nañ ko jéem a rey bés ba nga xam ne loolu am na mu daal di buur ba Abdul Mutalib bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam jooju nga xam ne mooy maam yonent bi boo ñëwee mooy mu daal di nekk ca Makka nekk fa nag ba ma da takk jabar daal di takk fa jabar tey ja ba yonent yàlla Ibrahima dañoo bëgg a gàttal ko say waaye yonent yàlla Ibrahima mooy maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam dafa amoon benn jabar Saarata mi nga xam ne moom mu doon jabaram bàyyi mun na jigéen ñi àddina yëpp nekk mooy ci dàq waaye Adama Ibrahima dafa fiiroon ndax jabar taar boobu nekkoon ci jabaram mu tax su daan tukki sax dafay daaj kees def ko ci rek ndax bu ko kenn gisee ba mu ñëwee ca Misra nag mu daal di ñëw bëgg koo dugal ca frontière ba mu ne du nekk ci kees bi douane yi ne ko du nekk ci kees bi mu ne di daal laaj leen ma lu leen neex ci li ñuy fay ci douane yi rek ma fay ko booba nag dañ un quatrième te fukk bu nekk ñeent lañ cey jël rek mu ne ko laaj leen ma lu nekk lu leen neex ci da ngeen di kii te kenn du ko daaj ñoo ko in fokk ñu dajji ko bañ demee dajji ko mu jigéen yoo xam ne dafa taaru fekk na Firawna buuri Misra dafa fu yoon ba nga xam ne boo xam ne jigéen bi rafet moom rek moo ko elloo woon de moo tax mas na toog mu ne ku jural ci doom ju góor rek nañ ko rey mu jigéen ak bi nit ñi coow li ëppee nit ñi révolté mu ne kon dañuy def at moo xam ne góor bi ci juddu ñu rey la beneen at na ñu daal di bàyyi ba nga xamee loolu am na moom mu dem ñu daal di jàpp buur ba yóbbu ko ñu ndaw sa yóbbu ko Saarata na bañ demee ba yóbbu ko ca buur ba mu yëkkati loxoom bëgg koo teg rek yàlla nag uñil na yonent yàlla Ibrahima fépp fu jabar Saarata nekk rek ñu ngi koy gis rek mu dem ba di ko teg loxoom mu am nërmeelam jinne daal di daane ko muy kat ñu def seen i baax ba mu del ci su defaatee loxoom ne daal di daanu mu ne ko ma yow xanaa yow bu xaaba nga mu ne ko du ma bu xaaba du ma jinne man nit laa waaye jabari xalil laa boo xam ne jëlil nangu ku ma tidde ma rek day mu daal di fekk moom am na benn feru jaam mu ne ko am ndaw si nga jël ko ma jox la ko te nga gaaw génn suma kër suma dëkk bi mu daal di ñëw ci yonent yàlla Ibrahima yonent yàlla fu ndaw si rek mi ngi koy jabar ji mi ngi jënoog moom mu ne ko mucc naa ci buur bi waaye jox na ma feru jaam boo xam ne mu ne na Hajara mu ne na may na ma ko may dem jox naa la ko àddiyee gis naa ne sa bëgg-bëgg yëpp mooy nga am doom te yow am nga fi ne juróom téeméeri at ak ñaar fukk man am naa juróom ñeent fukki at te amoo doom kon day jël kii ma naan yàlla may la ci takk ndeere day mu daal di ba mu nee mu jox ko dañ ko jébbalee mu daal di dem ñu jébbal ko rek mu daal di jëlee ca biir ndaw si nga xam ne moom mooy Haajara moom mooy Saarata moom itam biir daal di jàpp ko ba mu xamee loolu rek moom itam mu daal di biir mooy jabari sang bi de kenn ki nag mooy Saarata Gay bi nga xam ne moom mooy ci Afrique la bokk dañ ko joxee mu daal di toog kee dama bi kenn gi amee ñetti at kenn kaa ngi am ñaari at ku ndaw ki rek day waxtu wuñ xeexee rek Ismaayila ak Isaaxa Ismaayila mooy maam yi yaaram yi yëpp Isaaxa yi mooy maam yi mboolem tubaab bi rek day moom mooy yiw di ba léegi ñoom Bani Israayil ñoom seen histoire yi bëri la ci àddina bi waaye ay doom yi ndey ay kii lañ ay doom yi bàyyi lañ rek ñoom ñëpp ñoom surtout yonent Yàlla Ibrahima la ñu bu loolu amee nag mu daal di bu ñu xeexee rek mu daal di gañe ko bu ko Ismaayila gañee yaay ji daal di fiir dikk ko nag mu ne ko aha man kat maa la joxoon suma doom ji suma jéebéer bii pour nga wettile koo ko daal waaye gannaaw am naa doom ni moom nga génne ko ci kër gi rek mu ne ko lu muy def mu ne ko kii daal moom xajatuñ ci kër gi mu laaj yàlla lu muy def rek yàlla jox ko ndigal ne ko da nga koy yóbbu mu daal di xëy rek jël mbuusam tàndarma ak ndox daal di jël Haajara ak doom ji ñu ngi uuf Ismaayila kay ñu war gëlëm dem nga xam ne mooy ci fa nga xam ne fa la Kaaba ga nekk fekk boobu yéexi ci Kaaba ga amagut mu daal di wàcce ko foofa ba nga xamee ne wàcce ne ko foofa nag daal di man war a gëlëmam di dem mu ne ko Ismaayila di ko oo ba muy ñetti yoon mu door ko wuyu mu ne ko fooy dem foo ma jëmee mu ne ko damay ñibbi si ndëkk
mu ne ko sa yàlla moo la wax nga sant nga bàyyi ma fii ci àll kat nañ yow nga dem mu ne ko sama borom mu ne ko kon boyal loolu yàlla defe naa yàlla ba nga xamee ne seen yu ba jeex na mu gis ñaari montagne Safa ak Marwa montagne soo ko xoolee fu sori ci naaju tàng seen mu mel ni ndox fa nekk rek Haajara su dee ba ci Safa daal di gën ci gannaawam gis mel ni ñor waxtaan nañ ci gannaawam rek mu dëppati def na ko juróom-ñaari yoon moo tax yàlla boole ko ci fonki aj ji nga xam ne ku dem foofa kuy daw Safa ak Marwa da nga ko daw juróom-ñaari yoon rek bu demee ba fee rek gis ne duñ doon seet loolu mu dëpp ba mu ko defee ba ci juróom-ñaari yoon nag yàlla daal di xaati Jibril ne ko gis nga xale bee dinaa kër ñeb bi mooy maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko déggamee rek ñu génn la ci diwaani wàllu yi rek day mu ne Jibril daal di andi ñëw fëgg mbaggam ñii ne xale yi fa mu tëddoon moom mooy wéq tànkam ndox ma commencé di bal ñu naan ko zam ba léegi zam ci loolu la dayee rek day mu daal di nekk toog nag fekkee ñu ci àll bi ñu nekkoon mu daal di nekk fa gis nañ yaaram yi nga xam ne dañuy rëbb gis nañu ay picc yoo xam ne fu amul ndox la duñ fa nekk ñu ne ma jaa ñaara pula yi nga xam ne ñu ngi tëj ci géej gi te fii àll carte nañ la lu leen fi indi ñu dem di ko kumpa ba ñëwee fekk géej gi dem na ba bëgg a lekk xur ndax ndox mu bëri ñaan ko zam mooy dalal loolu tax ba léegi ñu makk yëpp ci kaw géej gi la tege rek kenn mës a gis fu mu wàccee waaye nag ñu téye ko ba nga xam ne em na foofu rek day ñoom bani fii nga xam ne amaale xat yi demoon nañ ba gis ñëw ñaan may leen ndox te suba si ñu tey at fa ay fan ñu daal di ñëw ne ko ñun daal dañoo bëggoon a doon tey dëkkandoor na ñu dem ñu jëriñ ci ndox mi rek ñu may leen loolu mooy sant Makka Kaaba ga nag foofu mu nekk moom yow mu itam malaaka yi tabax nañ ko fukki yoon moo fi nekk boo fi nekk bu njëkk ba malaaka yee ko tabax bu ñaareel bi Adama moo ko tabaxam ñetteel bi si mooy caata moo ko tabax rek tabaxam ñeenteel bi mooy bi yonent Yàlla Ibrahima ñëwee di tabax foofa moom alquran bi nett bi wa iz ja'alna al-bayta masaabatan linnaas wa iz qaala Ibrahima وأذن في الناس في الحج يوم يأتوك رجال وعلى كل ضامر وأذن في الناس في الحج يوم يأتوك رجال وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق mu daal di tabax comme ne moo ko tabaxal jox ko ndigal mu tabax kaaba gi ba mu koy tabax nag benn xeer lañu amee moom rek ak Ismaël ñoo doon tabax suñ tabaxee ba jot suñ kar ci subaa suñ xëyee rek fekk xeer yi doon daal di naag ñu Ibrahima di tabax doomam ji Ismaël di ko jox dëgg dañu àggee foofa nag mu ne ko xool mbooleem mi ndaa ko ni ñëw mooy tabax bu njëkk bi mooy bi Aadama tabax malaaka yi tabax bu ñaareel bi malaaka yi ñoo ko tabax ba nga xam ne yonent Yàlla Ibrahima am na doom jooju Ismaïla moom moo tabax tabaxam ñetteel bi gannaaw gi nag dañu xeex ak ñoom araab yi seen xeex ñu ragal buur yi àddina bi dañu daan indi ay addiya di ko jox kaaba gi rek day amoon na kéwél goo xam ne urus la am na xar moo xam ne itam moom béjjën yi ak wee yëpp urus la ba nga xam ne yonent Yàlla Ismaïla ñu ngi koy jot ba mu demee ba nett li yàlla ne ko reyal sa doom bi fekk yonent Yàlla Ibrahima itam doom rek la bëggoon moom la doon bànne moo la doon ba jabaas ji fekk ko ci rek day ba doom ji juddu muy Ismaïla ñu mu tolloo ci fukki at ak ñeent nag ci doom ji gën a neexee baayam yàlla daal ne ko bëgg ko nattu ci lim gën a bëgg yàlla su lay nattu ci li nga gën a bëgg la lay nattu rek day mu ne ko na nga ne ko reyal sa doom ñi mu daal di ñëw ci doom ji ne ko yaa bunayya innii araa fil manaami innii azbahuka fanzur maazaa taraa doom sama man day sama borom daf maa digal ci génn sama ma gis génn du waxee ne maa digal naa la rey mu ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina as-saabiriin yow doom sama yow bàyyi sama dafa di la sa borom wax booy takk boo may rey na nga takk sama bët yi ndax sax su ma ko waxee damay digal rek mu daal di jël ko nag laamaa ko ma ngay dem ci jëblu Asaad fa nga xam ne fa lañ daan tuuree seen deret yi ba mu demee ba jub foofa romb penc ma Quraysh ne ko ne dëll ne ko Ibrahima looy def mu ne ko sama doom ji day dama jaayante wala sama borom mu digal ma ne naa ko rey rek mu ne ko loolu du fi am mukk la àddina mu daal di fittal ñu ko ba mu demee bay dañoo yàlla yónni Jibril
mu ni xaar ma nga xam ne Haabil moom la jote woon doomi ndeyam jëm reyoon Haabil xar moom ko jote woon ñu ngi ko yóbbu ci aljana di ko yefal ne dafay rey doom ji nga xam ne mooy Ismaayila yàlla Jibril daal ñëw téye ci loxo bi indi ay paaka ne ko sa borom mu ne nga rey xar mi te bu rey nit kay day ci lañ jaaree su nal tabaski ba léegi nit ñi di tabaski xaaf moom nga xam ne yàlla ko indi mu dem mu ñëw mu doon tonog diine islam léegi addina bi ku ne nekku ci lislaam ku nekku ci lislaam yëpp dañuy def taabal jooju nga xam ne yàlla ko defar pour baaxoo ko rek ba yàlla jox xar moo nag bañ ko jotee mu daal di ñëw nag ñoom Cheikh Ibrahima gannaaw boo xamee ne Kaaba gi tara moom moo tabax ak ñeenteel bi tabax ab juróomeel bi amaale xat yi ñoo ko tabax yi juróomeel bi juróom yi ñoo ko tabax yi juróom beneel bi Quraysh ñoom ñoo ko tabax bi nga xam ne te jamono Quraysh ñoo ko tabax te jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk booba yàlla yónnee ko ñoom lañ ko óolu woon ba Muhammadul Amin lañ ko tuddee woon tey ku ñu óolu ki ñu dem fekk nag taw bi dafa ñëw daane Kaaba gi am lu yàqu ñu di ko defar bañ demee ba àgg ci xajarul aswad moom bàyyi mu ne moom rek la mooy jëm joo xam ne xam nañ ko ci àddina mu ne aljanna la jógee yaa ngi mën te ko yaaram yi ne kenn du ko fa teg di tiim say saw xeet gay ñu nekk fa di xeexoo te guddi gën a ñu daal d'accord jaayante ne suwa nañ dem foofu ku njëkk a jaaru ci yoon wi rek ba ni say wata rek nañ àtte moo gën ñu xeexoo ak ŋaayoo bañ demee ba nga xam ne toog dajee nañ fa léegi yàlla yónni yónni ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne tëll ñu ne ñun tànn loolu nañu yàlla ko ñu kum tànn mu tànn ñu koo xam ne ñu ñoo ko ëllu tuddee ko lamilu mooy leen lu xew mooy leen ñu nekk ñun dañ doon werante ba ñu tabax Kaaba bi dañoo werante ku te xeer yi rek jiggu nañ ñu ñoo koy tabax mu ne nag yow nag doy nañu loo ñu wax ak loolu digal rek ñu def ko mu ne leen nañ indi darab bu rëy dañ ko indee nag ñoom ñëpp ñu jàppoo ko jàpp xeer wa teg ko ja mu ne jiit gu nekk nañ jàpp ci koñ ñoom ñëpp ñu jàpp ba ñëwee ba ca fañ nga teg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp ko ak loxo wi te diwee daal teg ko foofa moom moo fa nekk rek tabax ba fa nekkoon gannaaw tabax boobu nag Hajjaaj ibn Yuusuf ci Abdullah ibn Zubayr moo ko tabaxat juróom-ñeenteel bi tabax bi nga xam ne bi nga ko tabaxee kii ñëw Hajjaaj ibn Yuusuf Abdullah ibn Zubayr mooy kooku nga xam ne mooy sëtëb Seydina Usmaan ibn Affaan Abubakar Sadiq bi nga xamee ne moom am na benn waay bi ñàkk teggin boo xam ne moom Muawiya moo ne woon na bëri kulóob kii Abdullah ibn Zubayr mu ne ko yow warumaa wax nga wax man Abdullah laa tudd yow nag Muawiya nga tudd Muawiya mooy xala man nag Abdullah laa tudd te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee dañuy wax ne ñoo njëkk a judd bi ñëw ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na bi tey mu daal ni ko yow sa baay moom mu dàq moom mooy Muawiya ab xala la yor moo doon ci xeex mu dàq jiite njëgg ma bañuy xare Badar mu ne ko man kuy suma yaay mu ne ko suma yaay mooy Asmaa bint Abubakar kooku nga xam ne moom lañ tuddee zaatu nitaaqayni kooku moom ñun dañuy sallallahu alayhi wa sallam di gàddaaye Makka di dem Medina bañ demee ba ca Qurwa te jëbal xalaat ñu daal di bañ demee foofa ba nga xamee ne ñoom dañu day takk seen bagage bu guddi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Abubakar tëddee fekk nag nit ñi dañu sonn loolu ñu njëkk a dugg ci lislaam moom itam Abubakar préparé pour ñu dafay gàddaay yonent bi ko doo ma xaar maa am dus ma àndaale mu ne ko ndax dangay gàddaay mu ne ko danaa gàddaay te yow laay ànd ak mu ne booba la ut ay ñaari gëléemam yoo xam ne daf leen a yafal ba wasal leen rek daal di tàj leen a di xar ndigaloo ca guddi nag loolu na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw mu ne ñu Aysatu bint Abubakar Siddiq mu ne ci ku la njëkk a gisee koo xam ne dafa nekk dafa kontaan màggat mu màggat ba pare kontaan ba nga xam day jooy yu soppeeku ay reer rek mu nekk di jooy mooy ndekk da ngay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne yàlla digal na ma da ngay gàddaay te man yaay suma àndoo ñu daal dem bañ demee ba ca kuntu woo nag foofu lañ toog ñetti fan Abu Jahl ne ku andi yonent Yàlla Muhammad ak àndooram danaa ko jox
ci xeeti alal yëpp dana ko ci jox asaka rek day ñoom ñëpp dañoo xamoon am na ñoo xam ne yaaram dañoo xamoon ay tànk bañ toppee di topp tànk bi yeneen tànk bi tànk Abubakar la amul ci tànk bii nag kenn xàmmewu ko tànk ba nga xamee mu nekk ca maqaama Ibrahima rek day maqaama Ibrahima mooy dañuy tabax Kaaba ga te yonent Yàlla Ismaayil di ko tabax xam doon dëgg ban bu tooy boobu ay doon tànk ma rek ba léegi soo ca Makka da nga ko fekk day foofu la départ yi xawaaf bi di dalee rek day mu ne nag ci la gisee baayam màggat ba nga am ba pare di kontaan day jooy mooy nekk te yéen da ko wax ne yow yaay sama àndandoor mu daal di ànd moom bi ñëwee ba jëkkantu wa yàlla mu dugg ca xaloo ñu dugg ca Abubakar ne ko négal ma seet ndax daa nekku bi ba mu duggee fekk fa ay pax yu bëri fekk Abubakar ngi sol ñaari mbubb mu jël benn di xotti di saañ pax yi ba mu des benn nag su xottee mbuum ñaari dootu am lu mu jullee mu ne mu tëdd teg ci tànkam fattee ko pax mi rek day ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko soo mu ne ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na nag mu daal di seet ne ko agsi mu ñëw ba mu ñëwee fekk yonent bi sonn na mu tëdd ci ay tànkam daal tëdd di nelaw ba mu nelawee rek yonent bi mu ne yëgut lu may xom nga ñu tàng di dal ci kawam mu jóg ne ko Abubakar lan la mu ne ko man day fii dafa am lu mat yonent daal di gëstu gis pax mi nekk te pax moomu jaana fa nekk jaan bi am na xista bu gudd ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ca maamaati maam ya jaan ak bonaat ak tan ñoom ñoo gën a bëri ci ñu naa kon ñi nga xam ne ñoo gën a gudd fan lañ bokk moom nag ba mu dégg ne yonent bi fi day gàddaay foofu lay jaar fa la ñëw ba jur fa ay doomam ndax yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam mu gis ko rek day ba nga xamee ne yonent bi tëdd na sonn jaan bi mu tekkee nekk tànk bi jaan ji dana bëggoon su yonent bi génnoon ñëwee mu ziyaare ko mu def mu bañ mu daal di màtt ko ba mu ko màttee nag yonent bi daal moom Usmaan Abubakar sa di ñaq yonent bi daal yi nag fa ñaq wu tàng mu ne ko Abubakar lan la mu ne ko dafa am moo màtt jaan jooju dañoo wax ne am na tudd ndax am na fa lu ëpp junne at di foofu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaan ji lu tax nga màtt ko mu ne ko man day lu ëpp junne at yoo xam ne maa ngi toogoon fii di fugg sooy dem nga jaar ma seet nga jaar ma daal di toog fa ba pare nag kii ñëw bëgg ma ko xas loolu tax moo tax ma matt ko rek day yonent daal di raay ko matt ko daal di wàcc ba loolu amee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg mu gis nag Suraaqa ibn Maalik ci bokk na ci ñi nga xam ne njàmbaar yi Quraysh la bokk te defoon xam ay tànk fekk nag ba yonent bi jaar foofu moom xelmati na ko mu ne góor gi ñuy seet ñuy seet te ñoo ànd leneen ni ñëw fi romb rek day démb mu daal di ñëw mu daal di tëdd jël war aw fasam daal di bëgg a dem pour boole leen ba nga xamee ne dem na yonent daal di jox ndigal suuf ne ko téyel ma fas yi mu téye ko ba mu ngiro mu daal di caari mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko rek mu daal di fakkataat jógat pour bëgg a dem yàlla yonent di joxaat suuf ndigal mu daal di ngirooti ba mu ngiroo ba àgg ci biir façon nag mu daal di caari aw caari ne ko yow daal xam naa ne doo ci ko am ñu ci ordinaire waaye lii su ma ci muccee dana la may jàmm ni nga ma mayee jàmm rek day ne ko su ma la bàyyee da nga bàyyi li nga def mu ne ko waaw mu ne ko xanaa yow yaa yonent bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moo feeñ ci màkk mu ne waaw mu daal di jënd jaaroom daal di ne ko gis nga fii ba soog a jëm ca Medina gàtt ci doomu fekk rek maa ko moom soo leen wanee jaar bi loo bëgg ci yàpp ak neew rek ñu jox la ko rek day yonent ne ko bala moo koy jëlal nga wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko loolu nag moom nag bu ko tax amu ci wóor mu ne ko may itam bëgguma alal yi fa daal di bàyyi ko moom nag mu daal dem yonent bi doxab fukki fan yoo xam ne ni ngi dox ba mu doxee nag ba àgg dafa àgg ca Medina fekk nag ba mu ak carte bi njëkk jot mooy Bani Awf am na fa fukki fan ak ñeent yoo xam ne julli na fa ñaari yoon ajjuma bi njëkk a bind ci mooy ca Bani Awf rek yow Medina gannaaw gi nag la yonent bi daal di xool nday jooyam xool càmmooyam ñu fi Medina mu daal di war gëlëm ga nag gëlëm gaa ngay ramb ñum romb rek ñu ne ko ñëwal fii la doole ji nekk ñëwal fii la ne
mu ne bàyyi leen gëlëm gi rek bàyyi gëlëm ci ndigal la nekk gëlëm nga di ramb ñu ñu topp ci kawam te ay ban ci tàndarma di ko teeru ñi nga xam ne noonu nga ñu ci teeroo bu rek di ko woyal talaal badru alayna min saniyatin wadaay wajaba shukru alayna madaa lillahi daay ayyuha almabuusu fiina jita bil amri mutaay jita sharafta almadina ya marhaban ya xayra daay ñu koy fajjal ne di ko wër moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dem nag mooy kii mooy effar yi ñoom ñàkkal mu ne ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp di ko fuuglu malaaka yeeg doomu aadama yeeg ngannaaw yeeg gar yeeg ñëpp ci àll yi ñu di ko yéen ñeen ñe bëgg ko doom joo xam ne yéen ko jur seen biir mu indi loo xam ne loolu moo daj àddina bi kapp gëmu leen ko xanaa topp te mu ne leen moom loolu lay wax mu ne moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw na nag daal di dem dañ ko toppee ba di ko woyal mu dem ci biir bunt ci nga xam ne mooy baabu salaam ci Madina Makka mu daal di taxaw ne haahuna manzilu insha allah ba mu taxawee gëlëm gi góor mu mur ñëpp wër ko naan ko wàccal mu daal di toog ba mu toogee ñu toog ay ab jiit gëlëm nga daal di jógaat ñu topp ci kawam muy dem mu ne bàyyi leen gëlëm gi rek ndigal la am rek day bañ demee ne ba nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne mooy néegi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gurum ñaare daal di tërëm baatam bi nag daal di nguur yonent daal di wàcc waaw nan mën bëgg insha allah ñoom ñëpp ñu di ko ku nekk nag ñu xëccoo ku ne ne yaa koy dalal am na ci benn kii nag moom saxaaba mu ne man gannaaw man moo jot ci yonent bi xaaral ma jël bagage yi fanaanal ko yóbbu ko suma kër man ma barke du ci rek day ba yonent demee ñu daal di yóbbu ko te daluwaay bi mu ne ana suma bagage ñu ne ko bagage day kii ko yóbbu jël rek mu daal di ñëw ne al maro ma rax yi nit ku nekk ak bagage yi am daal ñëw dal ci kawam bañ demee ne ci kawam mu jël gune yëpp daal ne moom fañ te nekk ci kaw yonent si nekk duuday mu éegal leen ca kaw ku yëngatu rek muy bëgg a rey boppam ba ñoom ñëpp ñëw nag yonent sallallahu alayhi wa sallam nag mu daal toog fa ba mu fa toogee nag lam njëkk a def te suba sa mooy dafa laaj pàkk bi nga xamee fi la gërëm gi góoroon ñu ne ko bii ay bi ma ko moom nag ñoo xam ne seen bàyyi dafa dee ñu ñëwee ñu joxe nañ ko yàlla ak yonentam mooy leen de ak yonent du gàddaay lu mooy loo xam ne mu xew na ko day nañu wax prix bi ñaata la ñu wax ko rek mu daal di jënd ko foofa nag leen tabaxee néeg boobu nga xam ne moo soppeeku bi nga xam ne mooy ñaareel bi léegi néeg bu njëkk bi mooy kaaba bi néegi ñaareel bi mooy Madinatul Munawwara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn du takk kenn du war sa gawar lu may ci ñetti jumaa yore jumaa ji nga xam ne mooy kaaba bi bu ñaar bi mooy bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mën ko tabaxee ba ñu ko tabaxalee néegam ak jumaa ji lañ tabax diire bi lañ fa nekk fukki at yoo xam ne mas ta am néegam moom kenn la day néegi jabar yi ci nekk ku ay rek mu ne yow sa nekk waaye nag ndey ay sa doomi Abubakar moom mooy nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëy na ak Xadija bi nga xam ne mooy jëkkëram mooy jabaram ak moo ëppoon alal ci Makka rek day képp koo xam ne da ngaa bëgg a commerce da nga ñëw mu jox la capital soo ñëwee mu daal di jox mu jël bénéfice rek ngeen séddoo ñëpp noo ci daa wutee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar ci at ak juróom ñee rek moom day mën naa takk jabar ñu waaye kër gi dara newu fi ñee noonu def ay moromam def rek dem ca Xadijatu mu jox ko lu mu demee commerce lu mu ci am rek ñu daal di takkal ko jabar fekk Xadijatu itam xëy na ñaari yoon njëkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ki Xaalatu kenn ki ñu ñaari doomi jigéen mu daal di am ko rek ba nga xamee ne moom Xadijatu nag yow ñetteel mu dikkal ji dafa dee mu ànd ak moroom jigéen ñi ay jigéen def rek ànd dem tegg dëkk ba di ko kenn muri ko yaram wi kaddu daal di kaddu mooy loo xam ne da nga koy dégg te doo gis jëmm ja ne ko Xadijatu muurul xanaa xamoo ne yow yaay doo jabar yi ki nga xam ne mooy sanga mooy njëkk mooy mujj ki nga xam ne ñëpp moom la ñuy seet yaay doon naka mu ne boobu la toog néegam ñu dul génn waaye nag mu daal di jéem ñu koy dañ déggee yoon bi nag ñu naan am na ku feeñ ca Makka nangam muy seet xanaa ñu ne ko moom lu jikkoom
mu ne ragal yàlla ak bëri kersa ak jox ko bokk rek mooy xaritam mooy mbokkam mu ne ndéy dum ko woo xamal waaye ñu ebal ñoom fi mu ñëw ci Xadijatu su ñëwee ne ko jox commerce ko capital lu muy jox nit ñi rek mu jox ko fukkam wala ko benn jabar benn xaleem bu mu yaroon boo xam ne mën naa jàng may saratu la tudd may saratu mu ne ko ànd ak moom waaye lépp loo gis ci moom loo xam ne du lu ordinaire nga bindal ma ko bul xaar sax bañ ñëw mu ne ñu ànd bañ àndee ñi daan ànd bañ demee ba gàtt génn Makka te àgg ca fii Bahayra Raay nekk mu ne mu daal dem toog ci ak garab moom kenn mais labbe ba nga xam ne mooy Bahayra Raay moom mu ne kaddu mu ne garab gee day yonent yàlla Isaa moom si ñëwee kenn toogu ci te ne nañ ab yonent rek moo ci toog rek mu ne may saratu bind loolu bañ demee ba fa ñuy jaayee commerce loxo bi jaay ma ñëw su la ñuy toog rek day waaye suñ jëlee dara ba jël ma ñëw ci kër gi rek gis ne dara man ko jël nekk te yow ay malaaka la yàlla bi wala ñu gaal defal ko tono rek day defal ko bénéfice mu daal dem nag am na fa ñaari weer ak ñaar fan mu daal di commerce am jeex na mu daal dëpp ba nga xamee ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Makka ba ko Xadijatu yégee takk ay drapeau daal di ut ñu ko koy teeru ba mu ñëwee nañu teeru ko tatagal ko mu daal di jox ko jébbal marchandise ma bénéfice yëpp Xadijatu daal di dellu këram ba mu demee toog ba am ay fan baayam mooy bàyyi Seydina Ali ibn Abi Talib Abu Talib ne ko dem mu ne ko ana la nga jëlee ci sa commerce ba mu ne man kat jébbal naa ko Xadijatu ñu ne ko demal ñu ne woon dañ laa bëgg a takkal jabar demal su demee ba ci kër ga rek bu jàkkaarloo Xadijatu daal moom ko gannaaw daal dem yoonu ñetteel nag mu ne ko Muhammad ibn Abdullahi mu taxaw wan ko gannaaw mu ne ko looy dox mu ne ko su may mborom ne su may mbokk dañ ñu ne nga jox ma li ma doon liggéey mu ne ko loo koy doon defee xaalis bi mu ne ko mu ne dañ ma takkal jabar mu ne ko benn tukki rek benn commerce rek lañ ci amee ndax mën naa samp kër bàyyi ne kooku de war na ko jeexal moom ndax koo xam ne marché yi moo xam ne ay malaaka koy jënd mu ne ko amul perte rek amul bénéfice am waaye amul perte mu daal di dem mu daal di waat ko ñoom mu ne ko soo demee say mbokk nga wax leen ne leen man gisal naa la jigéen joo xam ne jigéen ju yax bu baax la bokk te ku rafet la te ku am alal la waaye benn sikk rek ñu nekk mooy dafa xaw a magee ndax moo la mag mu ne ma dem wax loolu samay mbokk ñoom ñëpp ñu jóg mer bay pëttëri xanaa xam nga doo alalam ju bëri ji moo tax ñu ne rek mu ne dafay mooy Muhammad jabar amalu Muhammad yi dafay jabar day ñu daal di ñëw ak mu ne ma ne di may ji sama bopp laa ji wax su laa ko su fekkee ne nangu ngeen de man naa koo seel fekk ma ak Xadijatu mi ngi yokk ci Bani Maxzum moom nag moom wax Quraysh dañoo mbébét doom yoo xam ne ci Bani Maxzum yokk ñoom ñëpp ñu d'accord ba mu des bàyyi Xadijatu mooy xóolit bàyyi mu ne booba ma ngi ca réer ga mu ne leen kan Muhammad mi nga xam ne amul dërëm du ma ko may sama doom ñu wax mu ne du ma ko may sama doom Xadijatu ne leen dem leen bañ oo leen man lii suma problème maa koy réglé boobu nag sharia wàccagul ay sàngara aaya gut mu naan jox ko mu naan ba mandi mu rey ay gàtt daal jox ko mu lekk ba suur mu naan ko ba mu solal ko mbubb mu ees nag Quraysh su fekkee ne da ngay takk ci ñoom dañuy sa koro da nga koy solal mbubb rek day ba yéen ba mu déggee ñi ñëw ñuy jàmmante mu ne ma ñii la ñuy dox ñu ne ko ñoom de xam jot lañ ñaani mu ne man waxoon naa d'accord ma fekk ci doo lañ ko ba mu waxee ne d'accord na ba ne man kay d'accord naa ñu ne ko gis nga de ku bind lii mu ne man ñu ne ko soo ko waxee leneen da xeeb sa bopp rek mu ne xanaa kay topp sa bakkan rek waaye man nangu naa Xadijatu nag mu cane mu ñoom yonent bi ñu canee ko ñaar fukki tangi gëlëm ak ñeent téeméeri libidoor te ñu ne amul dara bàyyi ko ñàkk day moom ñu mën a cee mu ñaale ba loolu amee na ñu daal takkal ko dañ ko takkee mu sol ay jébéram sol leen ay mbubb ñuy fecc di ko wër naan ko lii lan ndax lii la gan na mu ne li fecc day baaxut waaye li dara nekk ci moo tax moom nga xam ne moom mooy jëmmi sharia ba mu waxee ne loolu dara nekku ci moo tax tëgg ndënd ci ceet moom dagan na kenn aaxewu ko ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu roteebee te Xadijatu noonu defoon ba mu nekkee ak moom nag moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk fa nag
Xadijatu ne ko tey maa gënoon a riis ci Makka waaye bis ni ki tey lépp lu ma moom jébal naa may naa la ko jox naa ko addiya day mu ne ko mën a aw ma soxla ci xaalis ci alal xanaa nga di ma utal loo xam ne moom lay lekk fa nga xam ne foofu laay jaamoo sama borom rek ay muy dem soo demee Makka am na benn montagne boo xam ne mu nga guddee ñetti kilomètre foofu la daan exprimer ik fa su ne wàccaat lu ëpp mu mat kilomètre ci suuf day ba mu ne moom fekk nag foofu lay kuntu woo ca jaamoo yàlla bi nga xam ne moom yoon di moom sallallahu alayhi wa sallam nag nekk na foofa bàyyi mu ne gune goo xam ne yaa ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ñu may la séet amoo dara looy def lu mooy dem di gëstu yàlla day boobu lañ xam ne yàlla nangu nañ ci moom ne fekk nag ba nga xamee ne ñëw na ba ca dëkk ba xay raay ba labbe ba ci la waxee nekk gune gi ak fekk daf ne ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw waaye ku mu toog seen bagage di leen xaar ñu ne ana mu ne kenn desu ñu ne ko kenn desu ñëpp ñëw nañ mu ne laa bu am na ko des yow xanaa xale bu tuuti boo xam ne mi ngi toll ci fukki at ak ñeent rek day moo ñuy gàdal suñu bagage ñëw ko waaye xale boobu na ñëw ndax su ñëw leer dootu ànd ak yéen kay ba ñëwee rek mu ne ko ci baayam Abu Taalib ne ko man mu ne ko dégg mukk bu ne bii ci ma nangu daal ne baayam a ngi dund waxuma la baayam waaye ndeyam sax dund day mu ne ko waaw man maay doomi baayam maay baayam ma bokk baay mu ne ko waaw noonu lañ mën a demee mu ne ko xale bii àddina yëpp a ngi koy gis ñu ngi koy teet ñu jàng téere yëpp ñëw ñu doon gëstu loolu lay waaye nag soo xamee nag moom ñëw na mu ne xale boobu ñëpp moom la ñu gëstoo day waaye nag boo xamee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo ko mu ñëw waaw kay ci yaa doon seet daal di wax bàyyam ne ko xale bi kenn du ànd ak moom tukki ku ànd ak moom yàlla na may dara kenn mënu ko njëkkoon mu waxtu guddi jotee benn yonent da ko dalee ci Aadama ba ci yonent yàlla Isaa at weeru njëkk wa yonent Aadama moo njëkk a ñëw gannaaw gi Idrisa ñëw gannaaw gi Suleymaan ñëw benn gi Yaxya ñëw benn gi Axnuut ñoo xëy ne moom moo njëkk a bind mooy Idrisa moom itam ñëwal na ko ba ci weeru mujj yonent yàlla Isaa ñëwal koy day ku ñëw rek mu ne lee foo ma xamee mu ne ko damaa ñëw pour ndokkee ndax yaay wasin sa nga mooy njëkk mooy mujjal day mu daal di dem mooy nag ba nga xamee ne moom am na weer fekk bi nga xamee ne may nañ ko Aminata may nañ ko Abdoulaye ñu ko mayee Abdoulaye nag su daan dox rek leer ak yonent gi nekk ci moom nag ba nga xamee jébbal nañ ko Aminata rek leer ga ko daal dox ci Aminata mu daal ne jigéen ñi ko daan ñëw am na ku ko waxoon Fatimatu Xasamiya ñëw na ne ko kaay daal su ma ko benn yoon rek téeméeri jëf nañ la jote woon loolu xista bu gudd la ndax Abdul Mutalib ba mu bëggee gas Zamzam Quraysh dañ ne ko doo ñu nangu nga gas ko yow kenn féetee ko mu wax ñu bañ ñu def ñu ne booba gis sharia amagut dañuy dem ci Buxaaba yi rek ñu ne Buxaaba ma ngi ca Yaman ma ngi ca say musaada sa waaw foofu la nekk muy mu ne ko tarbiyehu mu ne ko kooku daal moo la mën a wax fekk Abdul Masih bi nga xamee ne moom buuri Kisra am na Sirwal ba nga xamee ne dafa tëdd jëm ci géwél dem gu jax gu kéemaane ga gis na ay fas yoo xam ne dañoo takk ay cëmbal mu ne ñu ñëw ba ñëwee jàll nañ dëj la ak Furaata ba nga xam ne ñëw nañ ji jàll ci moom mu daal o
jaraafam ji ne ko Abdul Masi ne ko dama am gént goo xam ne daa bëgg ku ma ko waxal te du ma ko wax lan la rek day mu wax ma lan la mu ne ko loolu kenn mënu ko ci kaw suuf lu may ca xam ne mooy ca xëy mu saxaadata rek day muy fiiru ca Saam wala ca xëy mu saxaadata rek day kooku nag sama yaay la mu ne ko kon nag dama lay jox gërëm gu gaaw nga dem tërali ma ko suma gént googu daal jaaxal na ma ndax keroog ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo taxam Kisra mi tax mi moom juróomi njawar mën nañ yaatawaay mën nañ cee dox rek day ba léegi dajul yaa nga fële ca Iran mu ne nag tax moom a keroog ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo keroog nag tax mi toj ak ñeent fukki toj ak ñeent rob rek moom a tax yàqu na fekkee fi nga xamee ne ñoom saali gis nañ safara mu dee rek ñu ne safara mooy yàlla junne at ñu koy tal ñu koy taal di ko jaam taal bi mës ta fay mës ta kii junne bëkk neeg ak junne uppkat ñoom ñoo ko amee rek day waaye keroog ba yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam juddoo keroog la tax mi toj fukki toj ak ñeent ñëwee déet fekk ñoom gis nañ safara moom la ñuy jaamu rek day safara seen daal di fay gàmm ba léegi am na jeexital jamono boo xam ne ma nga nekk na Paris day loolu doy ñu daal di seen tabax bi toj safara si fay géej gi nga xam ne mooy Buhayra Sawa moom itam mu ngacc ba mel ni dañ faa taal safara Abdul Masih Kisra amu si waan daal di oo ko jaraafam ji nga xam ne mooy Xaadiru Xudaa mu ne ko dama bëgg nga demal ma ca sati moomu ngeen di wax ñu seet géwént bi lan la jox ko gëlëm gu gaaw ba mu demee ba nga xam ne nga saam te sa teew fekk sa teew ngi sëpp ko dee sa teew jëmm la joo xam ne bopp bi rek moo am kaangam bopp bi rek moo am ci yàq li jëf yëpp am suux la wax ne dañu koy talañ rek daal def ko ci pañe dund na ñetti téeméeri at am na ay aj na ay yoon mais gis nga yaaram ñoom ñoo fi gën a réer waaye su seen waa ji ñëwee rek danañ raw ci mbooleem jàngkat yi rek day mu ne ko bu borom kaala ga ñëwee ba bàyyi sañ laay ga mu dem ca gannaaw bu borom et wa ñëwee mu ne ko ñëw nga at fekk dafa ñëw nuyu ko fay ko mu nuyaat ko fay ko mu nuyaat ko fay ko mu daal di sotti ko ay bayt sotti daal di ne xëwéet ay bëtam ba dañ yaa xonq ba mel ni ay jili safara mu ne Abdul Masih ataa ilaa jëlal Masih mu ne Abdul Masih ñëw nga ci gërëm gu gaaw waqad aqbala ala sati yaa ngi jul wax sateew waqad awfa ala dare mu ne sateew du dara ci dund do dara ci moom luy jot nag gën na mu ne ko arsalaka maliku Saasaan mu ne li nga xam ne mooy Saasaan buuri Kisra am Suraan moo la yónni liñ si xaaq li waan ndax tax mu tañ ñi waxu mu di niraan ak safara su fay si mu ne ko mu ko luy dikk na mu ne ko def na fukki buur ak ñeent Faris jaar nag mu rek ci yax mu daal di ñëw ba mu ñëwee loolu wax ko Kisra anu Suraan ne ko mu ne wax na ma tegtal yi mu ne di nga mu ne taax mi toj mu dee mu ne fukki toj taw ak ñeent yooyu mooy fukki borom ak ñeent ñoo leen dese dana ci am ay góor dana ci am ay jigéen luy dikk na mu ne ko bis bu jàng ci alxuraan feeñee ak borom edu daal di ñëw mu ne ak kay sañ laay ko ca gannaaw ngeen xam ne luy dikk na rek day ñëwee ñu wax ko mu ne fukki buur ak ñeent ne loolu lu nekk xañ na ci man loolu suma problème waaye ba fukki at yi jeexat maanaam dee nañ ñoom fukki buur yëpp fal nañ ba nga xam ne ki ci mujj mooy Yazid Juré nga xam ne ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab Suraaqa moom nga xam ne moom moo joxoon jaaro bi ba ngeen di nekkee ca xuntuwa ne ko jëtt góoram mooy nga wax nañ jox la li nga bëgg rek day mu ne kooku nag moom Suraaqa ibn Maalik ba nga xamee ne yonent ne ko loo xam ci bis boo xam ne jëmmi bis dana ñëw yoo xam ne buuri Kisra am Suraan mi ngi mel ni ñu ne 30 moom de kooku su ñëwee mu ne ko su ñëwee mu ne ko danaa ko këy danaa ko daane mu ne ko daane mu ne ko boobu xanaa waxoo Kisra am Suraan mu ne ko waaw mu ne ko danaa sañ ndaa em nga danañ ma xanaa man sank man danañ la ko soxal daal laxasaayam bi ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab nag ceeñ daane loolu muy fukki bu yeeg ñeent ci la em
mu daane ko ba mu demee ñu ne li yoon si di woon ne buur bi bu daanoo suraaxat fekk suraaxa yi lu ba léegi ñu di ko daal teg ko ci rajo jile bokkut ci ci sharia sunna jigéen di takk góor di takk urus waaye mbaxana ma mbaxanaam urus la woon waaye ñu ne gën na dañu wéyal wax yonent bi ñu jël mbaxana mu teg ko rek day ñu ne ko yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne yaa tax addina bi lépp lu yëngatu yàlla moom la wax ne su ma bind mu ne ko laajal lu neex ma jox